neexee nga topp ko doo respecté waa xaraf yi fu la neex daanele fu la neex daggee fu la neex yëg déedéet da ngay jëkk a toppatoo xaraf boo ko xamut nga jàng ko ba xam ko waaw dafa la ko war a jaral dëgg la de même boo nga bëgg a def métier dafa la ko war a jaral parce que métier dañ koy jàng kenn du xëy di opérer bi rub jàmbur te jàngi woo ko waaye nag tiim ko rek nu mu la neexee nga jàngi ko ni nu mu la neex nga waxee ko ni te jamono ji nga xam ne léegi loo jàng enregistré nañ ko muy dem ko enregistré fu ne lay dem surtout parce que suñu jotaay bi rek tey jii at mu ngoog te loolu lu mat a bàyyi xel la dëgg la moo ci jëkk moo war a mat a gën a bàyyi xel nga doog a nag fexe mu neex dëgg la booy neexi la tam nga am fu mu yem